Salut, bon, objectif vidéo bi PowerPoint la ñuy def PowerPoint logiciel de présentation la si pack office la bokk moom ñoo Word ñoo bokk ñu ne moo tax ñu ko woowee pack office Word Excel Access PowerPoint Infopub etc. pour lancer ko damay cliquer si menu démarrer ma tapé PO comme début turam POWE moo nekk nii ma cliquer ci su ma ko cliquer lii lay affiché léegi nouvelle présentation bii laay jël moom laay cliquer mooy bu vide bu la neexee tamit seen ça dépend si PowerPoint yi ngeen di yor yi ay modèle la da ngeen di cliquer ngeen modifier ko à votre guise yi yëpp ay présentation la léegi mooy modèle yëpp nduroowul nag ku nekk ak modèle bi ngay am léegi damay cliquer si présentation su ma si cliquer lii la may afficher premier document boo xam damay wax fu ma def sama titre ak sous-titre pour def titre damay cliquer léegi pour rappel PowerPoint day fekk def nga sa document Word ba pare wala beneen support wala PDF moom ngay copier di coller ci PowerPoint titre laay commencer damay copier sama titre clic droit ma def copier ma cliquer ci PowerPoint def clic droit def coller première option bi laay jël man mu ngi nii titre sous-titre ma cliquer ma dem récupérer sous-titre yi ma def clic droit copier demaat PowerPoint clic droit coller hardware software access bien démarrage voilà léegi mi ngi nii def naa titre ak sous-titre léegi li may def mooy contenu bi laay defar pour afficher nouvelle diapositive si affaire laa ne gis ngeen ni mu xonkee ma dem nouvelle diapositive vide bu ma bëggee insérer nii mënuma bind dara damay dem fichier damay dem insérer ma def zone de texte su ma cliquer zone de texte automatiquement damay wàcc gis nga actif na damay teg rek clic gauche ma def benn genre jeu comme genre rectangle nga ma bàyyi damay teg rek glisser mu wàcc gauche ma dem copier sama contenu clic droit copier mu ñëw si PowerPoint clic droit coller ba ma pare léegi mun naa pour yokku taille bi dama ciy cliquer jël may dugg si bi damay cliquer rek ci carré ba mu nekk gis nga nu mu ko sélectionné sous forme de rectangle ma bës ci A bu mag bi pour yokk écriture yi léegi pour yokku taille bi leen ngeen war a comprendre mooy dafa am contenu ak contenu lii nii li ko wërale mun naa ko manipuler tam texte bi ci biir ma cliquer format gis ngeen léegi fii partie bi pour lii la li wër la rectangle bi la mais partie bi texte bi lay gérer comprendre ngeen partie bi mooy gérer lii par exemple comme nii bu ma cliquer ci lii bi ma neexee mun naa def nii gis nga contenu bi lay gérer kii bi boog rectangle en quelque sorte beneen bi mooy gérer contenu bi ma annulé lii mooy annulé bi dernière opération bi nga def pour yokk damay teg ci point bi gis ngeen lii point bi ci digg bi laay teg ma def clic gauche ma pousse écarté côté bële ma ñëw fii même chose def clic gauche écarté côté bi léegi on a hardware matériel software léegi bind yi bu ngandee mun naa ko wàññiwaat damay cliquer ma dem accueil ma bës A bu ndaw bi pour mu wàññi écriture yi léegi pour décaler mun naa taxaw fii ma bës entrée pour moom espace quoi entrée voilà lii mooy texte bi ni ñuy defaree nii lañuy insérer texte léegi hardware software accès au BIOS pour accéder au BIOS on a besoin continue amul importance noonu l'essentiel mooy ni ñuy defaree transition ak animation ak yooyu noonu schéma de démarrage d'un ordinateur mooy bi moo nekk nii li mooy schéma de démarrage d'un ordinateur léegi li ngeen di comprendre mooy lii mooy page yi wala document mooy 1 2 3 documents la am wala 3 pages moom laa am léegi transition mooy gérer page c'est-à-dire bu ma jógee ci page bi pour ñëw ci page bi jóge fii pour ñëw fii moom la ñuy wax transition par exemple xooleen fii rouge ma ne pousser pour ma jógee ci première page ma cliquer ci deuxième bi ma ne ko fraction dernière bi soxla muy am n'est-ce pas léegi mën naa dem xool may cliquer ci premier bi ma dem fii ci suuf am na fu ñu def fii mooy diaporama fii wala nga cliquer ci diaporama moo nekkaat nii yii yëpp moom la boo ilaa ma jël bii man d'habitude bii laay jël gis nga
léegi damay laal benn touche rek pour xool ak ni muy joxe c'est ça lii mooy transition fii la ngay def transition fii la ngay defee mooy quitter page pour ñëw si page bi quitter fii pour fii mooy transition boo leen xool léegi pour dindi ko transition c'est facile boo leen cliquer à chaque fois fii am na fu ñuy def aucune ñoom ñëpp ñoo nekk nii boo ko bëggee da ngay bës si aucune mu annulé ko léegi beneen bi mooy kii la ñuy def animation pour bind la transition pour page la mais animation pour bind la par exemple ma ne machine bi damay cliquer fii ma ni ko par exemple pour animation mu defal ma ko bii sous-titre animation mu defal ma ko par exemple bii ñu dem tester gis nga automatiquement da koy numéroté titre bi moo nekk nii numéro 1 bi mooy njëkk ñëw après bii loolu la signifie léegi ñu dem def animation damay laal benn touche gis nga lii mooy njëkk ñëw ma laalaat bii ñëw ma laal bii ñëw gis nga day gérer animation di gérer transition en même temps léegi am na lu des il faut ñu am document fin damay dem accueil toujours accueil laay cliquer ñoo nekk nii ma def nouvelle diapositive ma jël vide ma cliquer ci vide moo nekk nii ma dem insertion bi page xam nga sànq zone de texte laa bi pas word art laay jël ma jël bu ma neex ma bind fin fin léegi bu ma neexee mun naa jël ma dem accueil ma yokku taille bi a bu mag bi bu ma neexee mun naa yokkee taille bi fii tamit automatiquement 40 su ma neexee ma jël a bi parce que a bi dama koy jox en live fin bu ma neexee mun naa changer su ma cliquer comme ni ma wax sànq format fin bi mun naa ko gën a rafetal partie bi mooy gérer contenu bi lii nii lii wër partie bi mooy gérer texte bi ci biir par exemple fii mun naa ne gis nga mu def ko nii couleur bi ci biir mu defal ma ko couleur bi animation mun naa ko animer mun naa ko defal transition léegi transition bu ma neexee tamit comme bu ma jógee ci page pour dem ci beneen page mun naa ko def ay son am na bruit bu muy def pour déplacer wu fi la ñuy defee son bi son yi ñoo nekk nii bombe brise puis tension vent voilà ma jël vent par exemple léegi lii durée la lii pour ñu manipuler pour ñu maîtriser seen mémoire ñooy laal fii parce que bu dee maîtriser woo ko mënoo laal foofu noonu ma pare ma def appliquer partout léegi ma lancé ñu xool dernière vision gis nga may laal benn touche chèque à chaque fois damay laal pour mu afficher par benn gis nga am na bruit bu muy def buy def transition voilà fii la yam PowerPoint début avec merci de votre compréhension.